wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu kon su ko defee dañuy tànn ci seex yooyu kenn rek jébbal ko kàddu gi mu leeral li nga xam ne moom la jëlee ca Cheikh Moussa waaye baaxee ndaw itam li nga xam ne moo leen jëriñ tere ëllëg kon su ko defee dañuy jox sàng bi Cheikh Modou Loum bàyyi ko foofa ca Mbudaay doo wóolal ci sëriñ bi doo àndandoor ci sëriñ bi doo xarit ci sëriñ bi te li leen boo di leen rek bu Cheikh Moussa kon su ko defee sàng bi Cheikh Modou nga jege ci baaxee góor yàlla yi simni zanunu ñuxur la ilaha illallah muhammadu rasulullah barke Cheikh Moussa loolu lu muy wone damay wone ne séeréer la te ki ma defar mooy Cheikh Moussa kon Cheikh Moussa xeet bu nekk la am sëñ aada ñu ngi leen di ñaanal gudd fan bu ànd ak wér comme dañ ne ñu gàttal kaddu yi rek nuyoo bi warta bari waaye seen sëriñ li ma seqoon ak moom mooy coloré mu may digal lu baax di ma ñemeloo ba mu ñëwee Mbudaay ba mu fa njëkkee wàcc en 86 ci man la dal ba tey bàyyiwut ma kon ku am coloré la. Je vous lance un appel solennel yéen taalibe yi Cheikh Kéba yi loolu nag tubaab la maa ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen booloo nekk benn say te am fula seen sëriñ ko amoon fula la ànd nag sang Cheikh ba ñëpp yaakaar ne sëriñam la loolu am fula moo koy maye ànd ak nit ngeen nekk ay xarit te la leen boole woon mooy njaay te mësul koo bàyyi kon loolu fula la kon amee na noonu fula nit day am fula te ñeme fam jëm kon loolu laa leen di wax loolu moo tax ma leen je vous lance un appel solennel yéen ñëpp ngeen dajaloo nekk benn say te bëggante nekk benn gis nga Cheikh Moussa lim njëkk a woote mooy ñu nekk benn ne leen bu leen déggante yéen a bokk mbalka yéen a bokk kaas taalibe yu mag yi dem leen ci taalibe yu ndaw yi taalibe yu ndaw yi dem leen ci taalibe yu mag yi taalibe yu mag yi dimbale leen taalibe yu ndaw yi kon kooku boole na ñëpp ne leen laa leen jox dërëm laa leen jox dërëm boobu kenn mënu koo xaaj jox ko keneen téye leen dërëm bi te liggéeyee ko la wax de waxu ne nga téye ko rek liggéeyee ko liggéey boobu boo ko liggéeyee da nga ci am million ba milliard te lépp lu ngeen seen ci yeneen kër yi ci yéen la jëm si am na ndax amul kon nag góorgóorlu leen milliards yi wàcc millions yi wàcc ci yéen yàlla mën na ko yàlla def tuuti rek laa ciy waxtaan gamul leen tuuti li waa ji wax mooy yàlla boo demee ba ci ab sëriñ ne ko jox naa la suma bopp te yàlla rek tax ñibbi yóbbu sa bopp loo joxe jox naa la suma bopp te yàlla rek tax di ñibbi yóbbu sa bopp loo jox sëriñ bi bu la nee defal nga def bu la nee bàyyil nga bàyyi ñu ne ndax yàlla dañ koy xam nga ne déedéet kon loo jox sëriñ bi topp nit ki ngir yàlla nga ne yàlla kenn du ko xam kenn du ko gis foo jëm loolu cuune la moo tax tubaab wax la ko ne la projection orthogonale de A c'est A'. mu ne l'image de Dieu c'est l'homme mu ne takkandeeram yàlla nit la nit rek moom mooy wax yàlla lu dul nit du wax yàlla wax ma luy wax yàlla lu dul nit rek ay wax yàlla kon l'image de Dieu c'est l'homme takkandeeram yàlla nit la kon boo bàyyi nit dootoo gis yàlla boo bàyyi nit yi nag doo yegg ci yàlla loolu moo tax mu ne la projection orthogonale de A c'est A'. La valeur absolue de x est égale à moins x ou a plus x. Si x tend vers plus l'infini ou si x tend vers moins l'infini. Ça c'est vrai. loolu li koy wone mooy lan mooy suuf si ci lañ det asamaan si tiim ñu kon ñu ngi ci lëndëm ñaar rek moo am dem àjjana mbaa dem safara rek
yàlla nañu yàlla yóbbu àjjana nag waaye Cheikh Moussa defal nañu ko kon nag nañ leen góorgóorlu bi mooy lan mooy nga téye te bañ a ba gis nga la ngeen gis Touba dana ñëw fii la ngeen gis Njaareem dana ñëw fii la ngeen gis Makka dana ñëw fii loolu force la parce que lañ xamoon lañ xam lañ yoroon lañ yor harfin bi harfan loolu la Cheikh Moussa waxoon mu ne sees bu ngeen ma teg lu dul sees yàlla attan naa ko kon yonent la wa ma arsalna min rusul illa bi lisaanin qawmin yonent bu nekk ci lakk ba muy lekk lañ koy yónnee kon nag nañ leen góorgóorlu te xam ki ñu yor mooy kan mooy Cheikh Moussa mu ngi fi ba tey parce que sëñ Aada mooy Cheikh Moussa ci place bi tey loo ko jëfal Cheikh Moussa nga ko jëfal kon boo sakku ngeen maa dem Cheikh Moussa gis sëñ Aada jox ko ginnaaw xamoo kan mooy Cheikh Moussa xamoo kaani bi gën a saf garab bi doomu kaani bi moo gën a saf garab bi de waaye doomu kaani bi it nag ci garab bi la bàyyee ko doomu kaani bi fu mu bàyyi ko kon doomu kaani bi mooy kaani bi kon nit bala ngay xam yàlla dangay doon yàlla allahu la yara illallah ku doonut yàlla doo gis yàlla boo doonee yàlla ba pare nag bu ko jaamu ji yàlla dafay jaaxal nit ñi waaye nit ki loxo baa ngi ci moom nopp baa ngi ci moom lameñ baa ngi ci moom bët baa ngi ci moom waaye boo buggee yónni tànk nga yónni boo buggee jàpp loo yónni boo buggee xool loo yónni te ngay yàlla kon yàlla mun naa nekk yàlla ba pare di jaamu yàlla dégg la ndax du dégg kon ma gàmmul leen juróom benni sant ña fi ñekkoon luum newu fi woon siise newu fi woon banque leen ndaw ñaan jong sëy mbay njaay ma firil leen kan moo jaaru ci ndaw boo nekkee ndaw luñ lay defal duñ la ñaanal boo motee góor duñ la jong boo nekkee jigéen doo sëyi lépp looy lekk dañ koo béy bu njaay amu doon àdduna bi tukki dëgg la ndax du dëgg kon juróomi maqaama yi ñoo fi ne astafurlah subhanallah walhamdulillah wallahu akbar laa ilaha illallah subhanallah ci jéy lay dëkk jàppe nañ ko yamba rëy na nit ci loolu rek lay dëkk kon ki nekk ca loola bu mu la jaaxal ci subhanallah la judd astafurlah noppi leen lépp lu ngeen wax mu dem waxi ko fenkat lay doon kon ci astafurlah la judd walhamdulillah bu liggéeyee am bu liggéeyut am na ndax amut am na ñoo xam ne duñ liggéey te seen aajo yaa ngi faju wallahu akbar boo àndeek moom mu gët la boo àndul ak moom mu gët la kon àndal ak moom mu gët la nga nangul ko laa ilaha illallah ti la njàmm juddu loolu moo tax mu woote laa ilaha illallah ñëpp wuyu ko kon jaaykat yi laj koloñ àndal ak moom boo amul njëgee di xeeñ waaye jaayoo laj koloñ àndoog jaay koloñ lu lay xeeñ loo laj koloñ kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak